si réew mi santal Fallilu ayam dinaa tal na Kajoor ba Waalo keroog ba Sëriñ Fallu defee xalifa la guerre bi jeex bis na gan yi des fi rafle bi dem na xiif bi jeex na Mbàkke lorsu bi dem dërëm yi des na Mbàkke ràmm bi wér na xeex bi jeex na Mbàkke bil ñi fees ñëpp am nañ barke ku wedd laa ko Seydina Maamuna million la jox Moustapha mii la miina baate nga laaj ko Seexi Moustapha Fall ku sopp Seex Ibrahima Fall du ko tax sa ni maga labay Mam Sey Njaay baate nga laaj ko Seexi Moustapha Fall million ba teg na lëf na ngeen ko may baal ayaa di fal Mbàkke bul nu fàtte koo fàtte wul Mbàkke mbiram du taare Alaaji Maalik kooku mooy ni jaay ja Bamba di baayam Sëriñ Fallu di yaaram ku sopp Sëriñ Fallu jugal màggal ko ku sopp Sëriñ Fallu jugal màggal ko ku sopp Sëriñ Fallu jugal màggal ko wallahi faw kon nga raw samaas ka Alaaji Fallu neex ma Sidi Fallilu jug leen nu way ko kon ni daa di kiilu yaaram ya naan ko ni ma Sidi Fallilu tubaab ya naan ko merci Sidi Fallilu Gànnaar na maanu Makka naan ko eskay Kajoor na baax na man ma fent fii way jarbaatu Mam Mawda mbégum Tijaani def leen nii nu màggal ko teral Tijaani Abdul Aziz jugal te way Seex Fallilu Alaaji Fallu moom la yàlla woolu la Mustafa ba woon caama woon sa sin moo ko la cas dal ne wërën ju des na si ci Sëriñ Saaliwu borom Janatu Maxwa borom daara ñaaro umul xuraa usna maam ku sopp Sëriñ Saaliwu Mbàkke jugal tax sama ñu fàtte Sëriñ Saaliwu juru la ngay jooy ndookaana ngay jooy xabaana ngay jooy Sëriñ Saaliwu dem na ku fi gën a bëgg Sëriñ Saaliwu Mbàkke jugal tax sama ñu fàtte Sëriñ Saaliwu kawe su koy jooy man sax dana jooy wi sama yaay baay wi sama yaay booy Sëriñ Saaliwu dem na Adama day jooy xayam na day jooy kurit ko baax jooy Sëriñ Saaliwu dem na jasaaka xilu Ibrahima mawlaaka xayral jasaa wa munaan daari kawlaaka faalam bi annaka indi suridan abadan wa yagrimuka fi dunya wa uxraaka وللازم متيدا في زر والجار كي تنمو مسياك نجيتني اليوم من غودي إلى سلايا حبيت